asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi bés bu nekk si waxtu bi ANACIM day am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nga xamante ne mu ngi desandi si biir réew mi rawatina si penku réew mi foofu tàngaay bi dina fa tar lool asamaan bi nag nañ amay niir yi wàlliyaan wante naaj bi moom dina génn bu baax nañ xool suñu naatal satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant comme ni ma ko waxee si njëlbeen bi nañ amay niir yi wàlliyaan si tefes bi dem ba si bët gànnaar réew mi wante suñ demee ba si ngoon si moom asamaan bi dina commencé di leer wàllum seddaay bi suñ demee tey su guddi dem ba suba si seddaay bi moom dina desandi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi rawatina si mbuur foofu nañ fa nemmeeku fukki degré ak ñaar fukki degré ak benn ñu ngi koy xaarande diggante Ndakaaru ba Njaareem ñaar fukki degré diggante Louga ba Ndar suñu demee si biir dëkk bi nañ gis ni que température yi suñ ko méngalee ak température yi ñuy am si wetu tefes bi nañ gis ni que foofu température dafa xaw a yokk tuuti loolu nag lu muy andi mooy tàngaay guddi bi moom la ñuy gën a nemmeeku si ba saalum réew mi dem ba si bët saalum réew mi foofu moom nañ fa nemmeeku tàngaay guddi wante tàngaay bi fu muy gën a taree mooy si penku réew mi diggante Kédougou dem Tambacounda Bakel ba Matam tàngaay bi nag diggante Kédougou ba Matam foofu moom dina fa tar loor si guddi gi nañ fa nemmeeku 30 degré suñ demee suba si ngoon si nañ am ngelaw géej bi dina continuer du ëpp ngelaw géej bi nag moom lu muy andi mooy seddaay géej bi nag dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax suñu xoolee gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu moom ngelaw géej bi moom dina fa ëpp lool léegi nañ xool diggante Mbour dem Dakar ba Ndar foofu nañ gis ni que tàngaay bi wàññeeku na bu baax a baax Mbour nañ fa nemmeeku ñaar fukki degré ak juróom-ñaar tamit si Ndar wante Dakar moom foofu la température bi di gën a wàccee foofu nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom benn suñ demee ba Thiès tamit nañ gis ni que température yi dinañ wàcc bu baax nañ fa nemmeeku 30 degré ak benn 30 degré ak juróom-ñett si Fatick 30 degré ak juróom-ñeent si Diourbel suñ demee si biir dëkk bi foofu nañ fa gis ni nañ am ngelaw bi nga xamante ne si dëkk yu nekk Mauritanie dëkk yu am désert yi foofu ngelaw bu tàng moo fay ëpp soo la xoolee direction ngelaw bi day ñëw andi ngelaw tàngaay bi si biir dëkk bi tàngaay bi nag suñu xoolee si bët gànnaar réew mi wàcc si saalum réew mi ba si bët saalum réew mi tàngaay bi moom dina fa des nañ gis ne que température yi dina ëpp ñeent fukki degré wante tàngaay bi fu mu gën a taree mooy si penku réew mi diggante Bakel ba Matam foofu nañ fa nemmeeku ñeent fukki degré ak ñeent donc tàngaay bu tar suñu tënkee xibaar bi nag mooy que tàngaay bi dina desandi si biir dëkk bi rawatina si penku réew mi diggante Bakel ak Matam wante suñ demee si wetu tefes bi foofu ngelaw géej dina fa ëpp dina wàññi tàngaay bi guddi si nag seddaay bi dina dellu si waat diggante Mbour Dakar ba Saint-Louis wante seddaay bi fu muy gën a fësee mooy si gox-goxaan yi nekk Mbour foofu nañ fa xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar mbokk yi li la ñu amoon pour jox leen si xibaar yi ñu ngi leen di dox dig daje ba suba wasalaam